mbokk yi ñëwoon nañu ak yéen gannaaw xareb Looro bi ba Lat Joor dem ci Maba ba Maba daanu ca Somb ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñett Lat Joor dellu siwaatoon na Kajoor nekk dëkkam boobu nga xamante ni fa la juddoo di kër Amadu Yàlla. jamono jooju nag mbas dafa amoon ak xiif ak ay njéeréer, mbas ma di choléra ànd ak li ñu doon wax épisode yi di caar, di mbas moo xamante ni ci jur gi lay feeñ. loolu taxoon na gouverneur Pinet-Laprade ci ndorteel atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñeent may na Lat Joor ngir mu mën a yaatu Kajoor ba fal ko sax mu doon chef de canton Geet googu nga xamante ni bii fa la cosaanoo. ñu ni nag gouverneur Pinet-Laprade mi nga xamante ni tegu ci lu yàgg rek ci weeru août wala faatu, nee na li taxoon mu def loolu dafa bëggoon ak dal am ba nit ñi waa Kajoor dellu siwaat. waaye nee na sunu bañaale bu yàgg boobu di Lat Joor la ñu yaakaaroon ci moom ba tax nu jubóog moom loola defu ko, ndax moom li ko ñor rek mooy jotaat ci moomeelam gii di Kajoor te nu teggee ko ci jotaat ca ndammeelam googa rek ko ñoroon. mu ni nag ci jamono yooyu loolu Lat Joor am loo xamante ni bii luñ ko defal la, ndax ndagam mi ngi doon sàkku doole ngir jotaat ci nguuram gi. nee na ci jamono yooyu nag ci la ko ab sëriñu bu bàyyi koo Toora ñu doon ko wax Ahmadu Cheikh wala Cheikhu Ahmadu, nga xam ni moom tarixa tijaan yi bu Aynul Maïl bu Nigéria foofu la jële wird, ci ñooñu la bokk ci tarixa boobu. moom ñëw di woote jihaad. moom Cheikhu Ahmadu moomu Tooro ca Fuuta la cosaanoo. nee na ñu ko jiiti woon ku mel ni El Hadji Omar Foutiyou Tall ak Maba Jaxu Ba, ñi nga xamante ni feeñoon nañ ci colonie bi ci jamono ji nga xamante ni bii moom Cheikh Ahmadou bi bàyyi ko na Fuuta di dox ba ñëw Kajoor, daal di lëkkaloo ak Lat Joor daal di tàmbale waate indi ay jafe-jafe ci colonie bi, maanaam ci réewum Kajoor mi. te jafe-jafe yooyu nee nañu daanaka ci buntu Ndar jafe-jafe yi ñëw na ba egsi foofu. ñu ne nag baaxoon nañu mbas bu amee ci am réew, ñu mbas mi fi am di xiif ak choléra, te tabbi fii ci Sénégal ci weeru novembre atum 1868 junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñett
loolu yi taxoon na jullit yu bari jóg ànd ak Lat Joor ak Ahmadu Seexu ndax Ahmadu Seexu jamono yooyu la wax ni képp koo xamante ni bëgg nga mucc ci mbas mi da ngay ñëw ànd ak nun loolu nag taxoon na waa Kajoor màbb ba egg ci waa Waalo sax ak yeneen tund nee na nag jekk googu nga xam ne Ahmadou Seexu jekk na ko wala Seexu Ahmadou jekk na ko te ànd ak Lat Joor tax na muy wër nag di woote diine propagande religieuse woote boobu mu woote ni ku bëgg a mucc li mbas la moom ku bëgg a mucc da ngay ñëw ànd ak man ci lislaam nu jihaad nee na loolu jox na ko mbooloo mu bari moo xamante ni bii tax na mu daal di tàmbali woote jihaad ndax mbooloo mu bari topp nañ ko ni bi nga xamante ni bii nag gouverneur yëg na loolu ci ni Lat Joor ak Ahmadou Seexu mi jóg nañu ngir dal ci seen kaw ndax pal gi ñu faloon Lat Joor chef de canton nee nañu loolu yëpp daa bëggoon a jekkandiku rek ba jotaat ci ndameelam bi nga xamante ni bii nag Lat Joor ak Cheikh Ahmadou jóg nañu nag ci la gouverneur bi mu ko yëgee moom itam daal di jël ay matuwaayam ay soldaar ñu ni jóg na daal jël soldaar yoo xamante ni bii dana doy tontu ci cong mi Lat Joor ak Cheikh Ahmadou song loolu moo tax ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñeent ñu dajale mbooloom soldaar moo xamante ni bii capitaine frégate kuñ doon wax Vallon moo ko jiite ñu daldi ni Ahmadou Seexu mii kat Fuuta la jóge fa la dëkk kër baayam fa la nekk di Wuro Madiyu kër Madiyu ñu daldi yebal 200 soldaar ngir ñu dem lakki Wuro Madiyu di dëkku baayu Cheikhu Ahmadou Wuro Madiyu nga xamante ni bii ma nga ca wetu déeg bañ doon wooye Duwe ñu ni ci guddi 2 fukki fan ak juróom-ñett jàpp 2 fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juin ci lañu topp guddi googu ñëw lakk dëkk boobu di Wuro Madiyu di kër baayu Cheikhu Ahmadou nga nañu lakk ga guddi lañ ko def ñu ni liñ ci jublu woon nag mooy won seen doole waa Fuuta ngir ñu bàyyi xel ci ni ku jàdd yoon wi rek ànd ak ñoom tubaab yi danañu la def ni ñu def te li ñu def mooy lakk Wuro Madiyu gi nga xamante ni bii mooy dëkkub
waajuru Cheikhu Ahmadu. kon jëf ju ñaaw jooju ci guddik ñaar fukki fan ak juróom-ñett jàpp ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci lañu lakk Wuro-Madihu. ñu ni nag ci jamono jooju Ibrahima Penda ñi nga xamante ni bii moo doon jëwriñu Ahmadu Cheikhu ci la dugg biir Kajoor. ñu ni Njàmbur ak Sañaxoor ñoom dañoo fippu bañ a ànd ak Ibrahima Penda moomu nga xamante ni moo doon jëwriñu Ahmadu Cheikhu. ñoom muy Njàmbur ak Sañaxoor ñoom dañoo ànd ak tubaab bi nangu ñoo topp ñooñ Ahmadu Cheikhu ñooñu. ñu ni nag ñàkk ànd gi Njàmbur ak Sañaxoor ñaari tund yooyu ñàkk ànd ak ñooñ Ahmadu Cheikhu loolu jàppale nanu ba gute googu nu duggoon nu génn ci ak ndam, ndax nee nañ gute gu métte métti la woon ngoo xamante ni Lat Joor ak Ahmadu Cheikhu tàmbali woon nañ ko. Ibrahima Penda moom itam ñëw, waaye waa Njàmbur ak waa Sañaxoor yi nga xamante ni bii ànduñu ca, loolu tax na gute googu ñoom ñu génn ca. ñu ni Sëriñ Kokki moom it xeex na ak Ibrahima Penda ci wetu Njaañ ci ñaar fukki fan ci weeru juin. xeex boobu moo xeex ak Ibrahima Penda nee nañu Ibrahima Penda moo ca am ndam. nee nañ xeex boobu nag ba mu ci amee ndam te xeex bi ñoom ni ñu ko indee it danañu ko wooye xeexu Crous, la bataille des Chapelets, ndax diggante wirdu Tijaan ak wirdu Xaadir doxoon na seen diggante, ndax xam ngeen ni Kokki ay Xaadir la ñu woon. Ahmadu Cheikhu bi mu ñëwee di Tijaan nag te ñoom miinu ñu woon wirdu Xaadir lañ yore, am na ngorom lente gu ñu bëggoon mu dox seen diggante, mel ni waa Kokki dañoo bañoon a may ku yor wirdu Tijaan soxna, ba xeex nañ ca. xeex boobu moo tubaab yi ñu ngi ko tuddee xeexu Crous ya, la bataille des Chapelets. kon loolu moo boole woon Ibrahima Penda ak Sëriñ Kokki. ñu ne nag Ibrahima Penda bi mu jógee ci xeex boobu ak Sëriñ Kokki ci la lëkkaloo nag ak Lat Joor. ci barab bu ñuy wax Kolilo. ba ñu fa dajee boole seeni mbooloo dañ fa jóge daal di dem. ki jiite woon tundu Géewul doon chef de canton Géewul ñu faat ko. nee nañu nag ñaari xare yooyu di xare Lat Joor bi ak Ibrahima Penda lieutenant Ahmadou Cheikhu doon xare boo xamante ne xare bu am doole la, boo xamante ni xuus nañu ci Kajoor def fay mbir yu doy waar. loolu taxoon na tubaab yi wutaat beneen colonne, mooy mbooloom soldat moo xam ne ki leen jiite woon moo doon chef de bataillon du génie bu ñu daan wooye Bruno.
ci fanweeri fan ci weeru juin ci lañu yebal soldaar yooyu ñu dal di wuti Njaañ. ñu ni boole woon nañ ci itam benn escadron espace boo xamante ni moom moo jiitu woon Njaañ am na fa ay fan te mbooloom toll woon ci 800 nit ak 200 volontaire de la province du Njàmbur. Volontaire moom ni ma leen ko waxee woon rek mooy ñi dégg xare bi rek gàddu seeni fetal ngir bu ñu noppee ñu mën a lakk dëkk yeeg yooyu mën cee am alal. ñu ni mbooloom soldaar moomu nag ñetti fan ci weeru juillet colonne bi nga xamante ni bii Bruno moo ko jiite woon ñu ñëw Njaañ te bañ ñëwee ñu fekkoon fa 800 nit ñu leen jiitu woon ak 200 volontaire yu bàyyi ko ci tund Njàmbur wi ci ñetti fan ci weeru juillet ci la ñu bàyyi ko Njaañ daldi wuti barab ba nga xamante ni Lat Joor ak Ibrahima Penda fa la ñu daje ba boole seeni doole. nee na biñ ñëwee ba fu ñu wax Kaaso ki jiite woon soldat si ci lay yabal escadron espace yi ak 200 volontaires yi ñu leen nañu jëm boori Mexe ngir xool mbir ma nu mu fa tëddee reconnaissance. foofu nga xamante ni dégg nañ fa Lat Joor ak Ibrahima Penda. ñooñu ñu yebaloon muy escadron espace bi ak volontaires yi nee nañu ba ñuy jub Mexe fa la ñu tampaloo nag ak xareb Lat Joor ñoom. nee na ñooñu Lat Joor bi ñu tàmbalee soqi seeni sox volontaires yi dañoo dal di tiit dal di daw fenn fu nañu tasaaroo jëm fa ci biir àll bi. escadron espace bi ñi ñu àndaloon daw wàcc leen fa abandonné leen fa. nee nañ nañu defoon ca ngol-ngol escadron espace boobu ñooñ Lat Joor daal di leen di wër ndomba. nee na wër ndomba gi leen ñooñ Lat Joor wër ndomba teewul góorgóorlu lu ñu ci xeex ngir bëgg wut bunt bu ñu ubbi ci wër ndomba gi ba jaar fa génn. nee nañu jéem nañ ko ay yoon waaye nag dañoo mujj rek xaaj ba yépp des fa. soldaar yi boo leen xaajoon ñaari xaaj Lat Joor rey na benn xaaj ba. 20 nit ak ñeent faat nañu leen yoo xam ne benn officier nga ci ak ñetti sous-officier gaañ ci ñoom 13 jàpp ci ñoom 3 rey ci fos yi ñu waroon 40 fos ak 2. nee na ña ca jot a mucc dañoo yoroon seeni jaasi di jàmmarloo benn par benn di dawaale di dellu gannaaw ba ni ñu egg si xawlu ci booru Pekes ga nga xamante ni bii la desoon ca soldaar ya fa la ñu nekkoon.
maanaam ñi ci rëcc daal mooy ñi nga xamante ni dañoo yor seeni jaasi wala seen fetal di teq di doxe gannaaw ba am fu ñu jaar daw ba fekk colonne bi nga xamante ni bii ñoo nekkoon xawlu ñu daw ba làqutu foofu. nee nañ daal bi yoon moom jàkku nañ ñu reyal nañ ñu bari. nee na ki ñu doon wax Audibert di capitaine rey nañu ko. sous-lieutenant Goulounis gaañ nañu ko. le capitaine Canard mi nga xamante ni bii moom la ñu tuddee Canard Fall moom mi moo lakkoon daaray Pirja moom capitaine Canard ak lu toll ci fukki espace ak juróom ak ki ñu doon wax sous-lieutenant Bankal ak Faidherbe mi nag bokkul ak Faidherbe saay-saay bu mag ba ak benn vétérinaire bu ñu doon wax Sobrière. ñoom ñooñu bi ñu seeni soldats yi ñuy daw di ñëw ñoom ñoo taxaw ma tax topp ma egsi wuñ. ba nga xamante ni li ëpp ci ñoom daal raw si nañu biir xawlu. soldats yooyu fa nekkoon nag lieutenant bu ñu doon wax Continu moo leen jiitu woon. ñu ni sunu colonne boobu daal lu tuutee ci des ay benn ci noonu lañu daal di wàññeeku dem ñibbi ci Ndar. ñu ni nag ci weeru août xew-xew yooyu mi ngi xewoon ci weeru août ci la leen Lat Joor defal xéewal ca Mexe meddum tubaab bari woon na fa lool. saay-saay la daanaka jeex nañu sax dañ koy rafetal rek waaye fii moom nangu nañ ni sunu colonne boobu lañ doon bari te bu leen fàtte ni kat 800 nit ñoo nekkoon Njaañ. volontaires yi njàmbur yi di 2 junni ak 200 ñi nga xamante ni bii ka jóge woon Ndar moom la indaale. waaye nee nañ daal seen mbooloom soldaar moomu daal lu tuutee ci des gannaaw li ñu ñàkk benn yooyu ñoom dal di ñibbi Ndar. nee nañ ci weeru août wi nag gannaaw xeexu Mexe boobu te Lat Joor am ci ndam. nee na Lat Joor dem na Sañoxor oriental daal di fay lëkkaloo ku ñuy wax Boubacar Fall daal di fay jógee jëm bëj Saalum ngir tund Mbawoor ak sëriñ ba fa ne lëkkaloo ànd ak ñoom. bi mu defee loolu nag nee nañ gannaaw ba ci la dellusiwaat Kajoor ak dooleem ju bare nee nañ bi weeru ut wi di jeex dégg nañu ni Lat Joor dégg nañ ko ca wetu Louga ak Njaañ googu nga xamante ni am nañ fa poste muy kërug soldaar goo xamante ni bii ñooñ Lat Joor ñu fippu gaw nañu leen ba kenn mënatu leen yóbbul lekk wala dara. ci noonu nag ci la ñu wutaat beneen colonne mooy mbooloom soldaar moo xamante ni bii lieutenant colonel Camus moo leen jiite. ñu bàyyi ko Ndar ci fukki fan ak benn ci weeru Sattumbar ngir dem dindi gaw boobu nga xamante ni indigène nit ñu ñuul ña ànd ak Lat Joor gaaw nañ ko seen kërug soldaar googee ba soldaar ya fa nekk sonn lool. ñu ni nag colonne bii nga xamante ni moom la ñu waajal ngir mu dem dindi gaw ba nee na 300 soldaar lañu woon ak juróom fukk yoo xamante ni soldaar d'infanterie lañu.
juróom benn fukki espace ak ñaari pièces d'artillerie xeeti kanu ak ñaar téeméeri gëléem ak téeméeri mbaam yoo xamante ni lappatoo yi ñoo ko yor sëf ci dund bi ak wal yi ñu war a xeexe ak puutar bi. ne ci weeru sattumbar nag ci lañu xeexub Louga ba ne nag wàccaay woowu soldaar yi bàyyi ko Ndar bi ñu egsee ci fukki fan ak juróom ci wetu Louga nga xamante ni ñooñ Lat Joor ñu ngi leen doon jéem a gàllankoor bañ ñu dugg. nee na jël nañu téeméeri soldat ak juróom fukk yoo xamante ni bii capitaine d'état-major bu ñu doon wax Bois moom moo jiite téeméeri soldat yooyu ak juróom fukk ngir ñu dem nemmeeku ji dëkkub Louga boobu. téeméeri soldat yooyu ak juróom fukk te capitaine d'état-major bu waa jiite leen ñu dem jiiti ji li ñuy def reconnaissance ngir dem xool Lat Joor ak ñooñam nan lañu tooge. nee nañ téeméer yooyu ak juróom fukk bi ñu demee bay génn dëkk Louga boobu ci la ñu soqi njóor ci seen kaw ay wal. nee na taw bal moo taw ci sunu kaw téeméer yi ak juróom-ñett fukk daal di cay faatu te juróom-ñett fukk yooyu faatu bokk na ca capitaine Salmon mi nga xamante ni ci njiit ya la bokkoon. mu ni Lat Joor nag ndam loolu mu am réel nu ci tàmbali bi juróom-ñett fukk rek loolu tax na te nee nañu loolu li tax nu dañ noo bett dañ koo bàyyiwut woon xel. loo ci mën di dégg làbba borom suusalub kaan yi bokk ci lu ne woon na ko tubaab yi. jàpp naa ne bu doole yi tolloo woon ngànnaay yi tolloo tubaab yi dinañu bàyyi Kajoor. nee nañu nag ci guddi fukki fan ak juróom jàpp fukki fan ak juróom benn ci weeru sattumbar boobu nga xamante ni ci ñàkk foogu ci la ñu ñàkk sunu soldaar yooyu. nee na Lat Joor yëmu ci dafa songu fi nu dal. nee na nun itam nu génne sunu ngànnaay yi ñu wax mousquetaire soqi ci ñooñ Lat Joor ñi nga xamante ni ñoo nu doon béew fi nu dal. nee na bi fajar di jot rek juróom benn waxtu ci fajar ci la colonne bi daal di jóg. nee na ñu bëggoon nag song Lat Joor ci ñetti wet yëpp moo tax ñu fajaru. lieutenant-colonel Camus daal di dajale ay soldaaram ci li ñuy wax ci xarañteefu xare li ñuy wooyee carré mooy ab dëpp nekk moom la leen Cheikhu Ahmadou sonnale woon ci Samba Sadio. nee na bi mu Camus bi mu waajalee soldaar yi ñu def dëpp nekk
ci la ñu jóg nag dal di wutali Louga. nee na sunu carré boobu nag ba ñu jub Louga rek juróom-ñaari junni soldaar yi Lat Joor wër na leen, waaye nee na teewul ñu ngi dox di soqi ay sox lu war a toll ci 3 waxtu ak genn wàll. nee na song yëpp rek noo ngi koy delloo saa bu nu Lat Joor songee rek nu puus leen ñu dellu gannaaw. nee na Lat Joor it dafa am li nu am muy soldaar si ñu doon wooye ay fantasin, ñi war di cavalier yi ñu ngi nuy song, waaye fantasin it ñu ngi nuy song. nga xam ne dañoo mujj amatuñuy bal. fantasin yi li ñuy wax ay bayonet, fetal gu ne dañ daan def ca kanam fetal ga lu mel ni rabbu, nga xam ne te ni dañ koy wuta dañ koy tookee. nee na mujj nañu soldaaru Lat Joor yi sunuy bayonet lañ leen di jam. fii itam li fi tubaab yi indi xel nanguwu ko de, ndax seen dëpp néeg bi juróom-ñaari junni ñooñ Lat Joor wër leen ndomba diirub 3 waxtoo genn wàll. te nee na bokkut ak fantasin Lat Joor yi nga xamante ni nee na danoo mujj ay rabbu yi nekk yi fetal yi lañ leen di jam, ci la ñu leen doon rey ba ci la ñu egsi Louga gi nga xamante ni biñ ci egsee nangu nañ ko. foofu itam dese naa leer. jëkkadee noonu 3 waxtoo genn wàll ñu wër la nga dem ba amatoo ay wal di jame ay rabbu. soo waxee ni ca la nu ci noonu la nu doxe ba egg Louga ba nangu ko, loolu day xel du ko war a nangu, ndax juróom-ñaari junni yi waxu leen ñaata ngeen ci rey. te ñoom nee nañu juróom-ñaari junni niti Lat Joor yi ak fantasin yi gaaw nañu leen ñoom wër leen ndomba diirub 3 waxtu ak genn wàll. ñu ne nag Lat Joor mi nga xamante ni bii xeex boobu ñàkk na ci 1/10 de son effectif. 1/10 maanaam boo séddalee xareb Lat Joor bi. fii itam mel na ni niñ ko waxoon ci xareb Looro bi rek, tubaab yi li ñuy deele dafa mel ni dañ koy nëbb, ndax ñun li ñu nu nettali fii su fekkoon ñaari mbër yu bëri la Lat Joor a gën a jekk. ñoom ab dëpp néeg la ñu def, Lat Joor wër leen ndomba juróom-ñaari junni nit yi Lat Joor ak fantasin yi wër leen ba ñoom ñoo wax ni danoo mujj dañ leen di jam rabbu yi nekk sunu fetal yi ba mën a egsi Louga gi nga xam ne biñ ci egsee nungu nan ko. nee na xeex boobu Lat Joor ay soldaaram fukkeel ba dañoo daw. nee na toolub xare ba maam bi ñu dawee toolub xare ba bàyyi nañ fa 200 téeméeri néew ay cadavre. ni itam yóbbu nañu ñu baree bari ci ñi gaañu ci ñoom. ñu ni colonne bi moom 20 fukki soldaar ak juróom rek la leen Lat Joor rayal. loolu nag sëñ bi xel du ko nanguwut. mu ni nag ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru satumbar ci lañu doog a dindi gaw bi ñu gawoon Njaañ ba man leen ravitaillé, maanaam jox leenu dund ndox ak la ñu soxla. 20 fukki fan ak juróom-ñett lañu ñibbiwaat Ndar. ñu ni ndamul Louga, la victoire de Louga. lii moom nee na la victoire de Louga venger l'échec de Mékhé et rétablissant notre prestige
parmi les populations ñu ni ci fukki fan ak juróom-ñett bi ñu dindee gaw bi ñu gawoon Njaañ ci la ñu ñibbi Ndar ndam li nga xamante ne am nañ ko Louga moo nu fayul lanu Lat Joor defoon ca Mexe te loolu yokk na sunu ndam ci waa tundu Kajoor woowu ak Njàmbur nee na nag kon léegi bu fekkonte ni Kajoor dañ ko laab ja léegi noo ko yor maanaam Kajoor tàbbiwaat na ci sunuy loxo ñu ni nag Songo mi nga xamante ni bii moo nekk ca Sañoxor occidental ak Teeñ ca Bawol ak Buur Siin ñoom ñi nga xamante ni bii dajale woon nañu seenu xare ca fa ñuy wax Jaafuur ñoom it ñu ngi doon xaar nu dimbali leen ngir man faa jële ceddo yi nga xamante ni bii ñoo fa nekk di jël seeni alal di leen faat ñu ni ñooñu nag ña nga toogoon ñoom itam di xaar nu yebale leen ay soldaar ngir jàppale leen ci ñooñu di lël seen alal yi ñu ni nag ñooñee mooy ñi àndoon ak Maba Jaxu Ba ak Lat Joor doon lël dëkk yooyu ci Saalum dafa jàpp ay jigéen dafa jël ay gétt te loolu fukki at yi jàll yépp ci la Saalum nekk ci ay xeex ñu ni nag donte am nañu ndam Louga nun toog nañu ab diir yoo xamante ni bii yënguwaatunu mel na ni ñoom tubaab yi sonn nañ ndax nee nañu effort yi ñu amoon Louga ndam yañ fa am toog nañu yëngootunu nga xamante ni bii ñoo ñenn fa doon xaar pour nu dimbali leen booy boo ñu jéem a xeexal seen bopp mel na ni booba daal tubaab yi sonn nañu bi ñu waxee loolu ni nag ñi leen doon xaar ci wàllu booy boo ñu jéemal seen bopp waaye ñoom du ñu ñëw nee nañu ci la Ahmadou Cheikhou woo ñooñam ngir ñu wuy ji ko Tooro ca Fuuta waaye nee na ñooñ Ahmadou Cheikhou ba ñu demee Lat Joor moom dafa des ak ñooñam ñu ni nag ci noonu la Lat Joor nekkee fu ñuy wax Bellakaar jóge fa dem Cunungeen boole ceeg di faat ñi nga xamante ni bii nanguwuñ koo topp ci lël yooyu muy lël ci waxi tubaab yi nee na alal jim ci doon am ak ay nitam ñu gaañu ñu am ay gaañu mu ngi leen yëpp rawale ji rib maanaam Saalum nee na Saalum googu nga xamante ni ci ndorteel weeru novembre Lat Joor yóbbu na fa ay soldaar ay xeexkat nee na ci la waaj nag daal di songu Géewul ak Sañoxor bi mu ko songee nag ci la nu wutaat ñetteelu colonne yoo xamante ni ki leen jiite woon mooy capitaine Canard
mu doonoon ñetti peloton benn régiment de tirailleurs sénégalais ak l'artillerie ak ay giléem ak ñetti peloton yu 4e régiment ñoom ñu nga bàyyi ko Gandiol ci ñaar fukki fan ak benn ci weeru novembre atum junni ak juróom ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñeent nee na nag soldat soosu yëpp ñu daal di leen di jàll ñu daal di jóg ngir songi Lat Joor ci weeru décembre atum junni ak juróom ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñeent te nee na am na yeneen soldat yu ñu bàyyi woon fu ñuy wax Tamna ñu doon xaar ñooñu nee na ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru décembre ci la ñu ñëw Saal ci wetu Mexe nee na foofu song nañ fa ñooñ Lat Joor ci wetu Mexe reyal ko juróom-ñeent fukki nit nga xamante ne rakkam bokk na ca ak ñetti jëwriñam ay kilifa yi Lat Joor yi gënoon a siiw waaye waxuñu seeni tur de nee na ci lañu ñettamal Lat Joor ba mu dellu gannaaw daal di fay jóge nag daal di dem Saalum Rib fu ñuy wax jàmm gën mu ne nag booba loon am jàmm ci Lat Joor dellu na Saalum nu nit sunuy soldaar delluwaat Ndar ñu ne nag déggaatunu Lat Joor ba ñaari at gannaaw ba ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn ci la Lat Joor feeñaat feeñaat googee nag ci la nu ko nungul mu doonaat dammeelu Kajoor ñu delloo ko ak ndammeelam mu daal di bàyyi ko Saalum daal di dellu si Kajoor ñu delloo ko Kajoor gépp ba mu des région yi nga xam ba mu des région yi nga xamante ni téye nañ ko tund yi nga xamante ni bii téye nañ ko delloowaatuñ ko nee na nag mu daal di doon sunu allié nee na Lat Joor daal di lëkkaloo nag ak nun diiru fukki at ak ñaar mu ànd kook nun ci ànd bu rafet boo xamante ni bii lu mu nu dig def na ko mbokk yi kon fii laa koy yemale mboor mi ñëw dinaa leen indil dëlante bi nga xamante ni bii ci lañu ko delloo nammeel gi noonu lañ ko fas yéene toppe rek ndax fukki at ak ñaar yii ñu wax ni Lat Joor doon na ko dammeel mooy 1871 junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn ba ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñetti fukk ak ñaar bi mu ne raay bi du fi jaar te ñu folli ko kon maa ngi leen di jox dox daje incha allah ci mboor mi ñëw mbokk yi ñëwoon nañu ak yéen